sëñ Sam fan laa classé sëriñ Sam Mbaye ci nitu yàlla yi ndax sëñ Sam man ñeme naa koo classé fenn ndax classé ko moom mi ngi ci sama loxo njool mu boppam di laal asamaan yow ndaama gone tuguj toll ci tànk ngay jéem a lijjanti lu ci ndabam sëñ bi loolu mbaa wóor na waaye li ma xam daal li wér te wóor booy wut ku mën a ku gën a yeewu ci mbindee fi yàlla yim taseel jamono boo ko fa rombee xamoo ko yeewu fu mu taseel jamono moo la gën a muus gën laa yeewu ndax xam fi muy jaar ba am yàlla xam fi muy jaar ba dugal yàlla ci biir ñi dootul génn stratégie boobu moom amul ku ko ci dab amul ku ci nawlonteeg moom ci jamono waaw xam ba xam jeex suñ borom daf koo dajaleel ay baax yu dul jeex ba noppi mu exploité ko maanaam dañ koo ruujal waajalal ko ab tool xoolil ko jiw puudaral ko ba noppi yàqul aw jiwam xam nga ñu bare dañ leen di waajalal ñu ñëw tuur seen wu jiw wala ñu këpp ko wala ñu rënde ko toog bàyyi saa moom dafa yàqul aw jiwam daf koo ji mu meññ naat mu génnee ca lu dul jeex jariñ ca waa àdduna ak waa àllaaxira suñ borom xam ne jamono ji soxlaatul bindkat yu bari mu soxla waaju mokkal lool am làmmiñ wu leer loñ suñ borom ne ko yow def naa la ngay sama waxukaay demal wax mu leeral yàlla ba nit ñi xam yàlla rek suñ borom ne ko waaw kaay dellu si waatal fii ci man kooku mooy sëriñ Sam ku umpale nga ne lam wala ku ko gisul gisoo dara ci yàlla sëñ Sam sëñ Sam du kooku ñuy wax kenn du kooku ñuy wax rek yem ci du kii rek di ñuy déglu muy wax rek yem ci waaw lañ mën a wax nag bariwul keroog ba mu fi bàyyi ko ñeent fukki lu guddeem bu ngeen ko seetloo lu mu doonoon du guddik ajjuma ñeent fukki lu guddeem nett guddik ajjuma la alxames ci guddi daam sëy woo ma téléphone ni ma yéene ngay tase ca kër Pape Sall ca usine ngir defal ko fa ñaan fekk ma jàngale majalis ba sonn ni mënumaa ñëw waaye danaa def ñaan ba ma jullee gee ba na fi def tuuti sama ñaan damaa daal di tëdd bi njël di jot rek mu ne mu xeet sama kanam sol xaftaanu ter gàllam boobu ñun ñaar dong ñu ànd ma naan ko sëñ bi dem jumaa jot na mu naan ma nan waaxu bokk ñu àgg ci buntu kër goo xam ne buntu kër ga nii la mel waaye kenn penturu ko amul luy tëjoo ko tijju buntu kër gi wet gii mi ngi def keppaaru tàkkusaan ñu fekk fi basang mu toog ñu toog ma jël morceau yi kii naan ko nañ dem ci laaj bokk ne gees daal ne fii kat amul ko enregistré naa wooyu ko enregistré maa ngi sol ab xaftaan lu mel nii nga xam ne damaa jiital benn forog mu wogu may waaj a jot mu lonk sama baaraam ma sëgg noonu tiim ko mu ne ma yow nag loola tere tontu laaj ji ma ne ko man ma ne ko sama junni xalaat morom mënuñoo tontu say laaj xam nga lu ma lay wax laa góorgóorlu la wax góorgóorlu naka la ma wax ñaari yoon rek fes gis nga noonu yi li ngay déglu mu lay gàggante di la delloo ci yàlla wax li ngay delloo ci yàlla sa rawxaani dafa composé ak fa muy waxee moo waral nga jëriñu ci moom junni nit ñi ngi dox ci kaw su ñoo xam ne duñ jëriñu ci sëñ Sam rawxaani yu méngoo mooy waral waxam ji am wàccukaay ci sa ruu mën a composé ak sa deret ak sa xol ak sa xalaat ba nga mën a dellu cim njub daaw jéeg fii laa jógee dem Bamako ñu dalal ma ci benn hôtel nit ñi ñëw foofu ne ñu ngi may ziar si ma sonn lool jógee aéroport ma daal di delloo ne rocciku naa bàyyi nit ñi ne ràpp bunt bi naa tëdd tuuti dallu yërëm yu weex tàll yooyu ak weer yooyu mel na luy tàkk la tiim jóge ci kaw asamaan si ñëw tiim ma naan ma mbir mi bi mu daataan ak si fii daj naa ci lu ne ma ne ñokket loolu yenn jubluwuma ci dara rek pour bëgg laa li ma la wax ne leen sëñ Sam du am na yeneen yoo xam ne duma la ko wax al arwaahu junuudun mujannada fa maa taarafa minha talaf fa maa tanakara minha talaf yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ruu yi ay kuréel la yu nuróo yuñ dàmbale ruu gii dafa nuróog ruugee dañ leen di boolee kuréel ruu gii dafa nuróog ruugee dañ leen di booleel kuréel bu kii ñëwee toog junni yi at keesoog a ñëw tamit ruu yi dañuy gisante di jëriñante sëñ bi ñaata junni nit ñoo dox diggante sëñ Tuubaa ak Rasulullah est-ce que gis nga fi kenn ku naan la ñu baree bari da nga fiy gis benn ngay ji ñu wax ko fi waaye junni at ak ñeenti téeméer wala ak ñaar téeméeri at yu tegal déggoon nga fi de Cheikh Abdou Khadir Jeylaani naan
yonent bi nee na ma ŋaangal ma ŋaang mu tafli sama biir gémmiñ ne ma waxal Seydina Aliou ñëw tamit ne ma waxal ma ŋaang mu tafli gisoo fi Cheikh Ahmadou Tidiane it sa xalwatoom bu mujj ba bañ koy indi salaatul fatih dafa toxu de ci salaatul ibrahima dellusiwaat ci salaatul fatih ndax yonent bi moo ñëw nee na yonent bi moo ma ko jox direct nee na ma kii mooy sa wér di yàgg sa waa tariq waaye boobaak léegi nga gis waa ji ñëw junni at ak ñeenti téeméer naan isaam tadaxtul muntaqa tabassama waxaadali min rabbi fadlan sama kooku néew la maa ngi gis waaye nee na bu may tagg rek muy muuñ sëñ bi ku gisul waa ji da nga gis day muuñam daa mer isaam tadaxtul muntaqa tabassama waxaadali min rabbi fadlan sama su may bind rek muy muuñ di tibbi xéewal li ci yàlla di may indil ngëneel lu kawe ci dañoo gis ci albidaaya wa nihaaya abul fidaa ibnu kasir mu ne ibnu taymiya ci boppam Jawziya moom fu ne bind na fa téere yu ama am solo wet gu ne tey Abdurahmaan Suyuti jëmm la joo xam ne fànn goo dem ci lislaam fekk nga mu bind fa lu dul jeex te bari yaa na lu gaa yi luñ ay jëmm yu bari di weddi Abdurahmaan Suyuti indi ko bari na yoo xam ne Ibnul Qayyim ci boppam nangu na Ibnu Taymiya Ibnul Qayyim al Jawziya bii gis naa ci benn téere mas naa siburu ñëw ci kaaba gi dem tànk ndoxum sam-sam tibb ci suuf si beeñ bi ci wetu kaaba gi jaxase koog ndox moomu yëngal xiiw jàng suuratul Faatiha tëfli naan ko tawat ji daal di wér Ibnul Qayyim al Jawziya loolu maa ngi ko jàng